salaamaaleykum samay mbokk samay xarit maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande jërë ngeen jëf tey jii ci bis bi nga xamante ni yàlla may na ko tey jii ñu mën a séddoowaat ak yéen ci njàngale mi nga xamante ni ci lañu sóobu muy xalaatal ci sa mucc bu baax mbokk mi suñu waxee xalaatal ci sa mucc loolu tamit dafay tekk ne benn bis ñun ñëpp danañu génn àddina moo waral suñu mucc am solo te yàlla dinañu àtt ñun ñëpp waaye tey jii sa ngëm ci Yeesu moo la mën a musal gannaaw bis ba nga génne àddina noonu moo la mën a musal tey jii fii sa xel mën a dal dootoo jaaxle dootoo tiit dootoo ragal dara ci lu jëm ci mbiri dee ndaxte am nga dund te bis boo génnee àddina di nga wéy di dund ak yàlla ca jataayam ba faw di ko màggal suba ak ngoon kon mbokk yi loolu lañ leen bëggal te loolu aussi la leen yàlla bëggal te loolu mooy yéenam moo waral mu bëgg leen a jox mucc gi mbokk yi tey dinañu wéyal suñuy njàngale ci injil ba tey téere bi njëkk saar fukk ak ñaar ay ñeent fukk ak juróom benn ba juróom fukk bi Yeesu nekkee di wax ak mbooloo ma ndeyam ak ay rakam ñëw taxaw ci biti bëgg a wax ak moom noonu kenn nit ne ko sa yaay ak say rak ñu ngi nii taxaw ci biti bëgg a wax ak yow waaye Yeesu tontu ko ne kan mooy sama ndey ñen ñooy samay rak noonu mu joxoñ ay taalibeem naan ñii ñooy sama ndey ak samay rak ndaxte ku def sama coobare baay bi nekk ci kaw yaa di sama rak sama jigéen ak sama ndey mbokk yi lii la Yeesu Kirist waxoon waaye bala ñuy dugg ci lii dañoo bëgg a leeral tuuti rek gannaaw Yeesu bi mu juddoo ci Maryaama laata Maryaama di ànd ak jëkkëram Yusufa yàlla dafa def ci kàttanu xel mu sell mi Yeesu Kirist juddu laata dara di xew seen diggante moom ak Yusufa muy wane ne Yeesu juddoowut niki bépp doom waaye dañoo gis kéemaan lañu gis ci kàttanu xel mu sell mi ci jànq bi nga xamante ni musa ànd ak góor waaye dafa jékki-jékki ëmb mu nekk jànq bi nga xamante ni musa xam góor yàlla ci boppam moo ko tànn timit ngir mu mën a indi Yeesu fii ci kaw suuf gannaaw bi Yeesu juddoo ba pare noonu ba xam lan moo ko tax a ñëw ci kaw suuf ngir def coobare baayam bi ngir waare ndaxte bu leen fàtte Yeesu amutoon baay fii ci kaw suuf waaye looloo tax ñu koy wax doomu yàlla ji ndaxte yàlla ci boppam moo ko doomoo gannaaw loolu Yeesu amoon na tamit ay rak waaw Yeesu bi mu juddoo amoon na ay rakam yu góor ak rak yu jigéen noonu bi mu nekkee toog ci taalibe di leen jàngal ñu toogoon ci kër noonu ndeyam ak ay rakam ñëw kenn woo Yeesu ci biir ñu taxaw ci biir ne ko sa ndey ak say rak ñu ngi fi dañ laa bëgg a gis Yeesu ne ko sama ndey ak samay rak daal di joxañ ay taalibeem ñu ko wëroon ne sama ndey ak samay rak ñooy ñëpp ñi nga xamante ni dañuy def sama coobare baay bi nekk ci kaw ndaxte ku def sama coobare baay bi nekk ci kaw yaa di sama rak sama jigéen ak sama ndey Yeesu dafa bëggoon a xamal ne leen maanaam comme ñu bari jàpp na Yeesu dina fulaal wala rek taq ci ñi nga xamante ni ñii ñooy sama famille ñii ñooy sama famille waaye Yeesu li mu xamoon mooy coobare baay bi nga xamante moom moo nekk ci kaw Yeesu daf leen a wax ne leen ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy sama njaboot ñooy njabooti yàlla d'abord mooy ñëpp ñi nga xamante ni ñooy def coobareem waaye tënkuma rekk ci ndaxte Maryaama moo ko indi ci kaw suuf rek kon moom mooy ay ndeyam ñoom ñooy ay famille déedéet waaye Yeesu ne képp kuy def coobare baay bi nekk ci kaw yaay sama ndey yaay sama famille kon
kooku mooy ki nga xamante ni moo bokk ci njaboot yàlla dëgg. waaye même Mariama mi nga xamante moo indi Yeesu ci kaw suuf su ko gëmutoon wala mu doon doxalee neneen sax taxul mu bokk ak Yeesu, ay rakkam taxul ñu bokk ak Yeesu dara suñu nekkutoon di def li nga xamante moom mooy coobare yàlla. Yeesu fulaalutoon famille boobu noonu musuta wooyee ki nga xamante moom mooy Mariama yaay ndey, jigéen ji la ko doon wooyee ndaxte jigéenam dafa jàpp rek ne yàlla ci boppam moo jaarale loolu pour antu dara rek. waaye famille dëgg-dëgg ñi bokk ci moom dëgg-dëgg mooy ñi def coobare yàlla. kon yow muy déglu xalaatal ne Yeesu ñëwut pour niki fulaal li nga xamante ni moom mooy njaboot, waaye fulaalal ñëpp ñi nga xam ne dañuy def coobare baay bi, ñëpp ñi nga xamante ni xam nañ lan mooy coobare baay bi, ñooñu la Yeesu ne ñooy sama famille, ñoo bokk ci man, ñoo bokk benn famille te yàlla ci boppam mooy suñu baay ñun ñëpp. parce que li ëpp solo du rek sama famille taq ci ñoom, waaye li ëpp solo mooy def coobare baay bi, li ëpp solo mooy def coobare yàlla. coobare yàlla nag mooy d'abord gëm ki mu yónni, coobare yàlla nag mooy gëm li nga xam te moom mooy kàddoom, coobare yàlla nag mooy dund kàddoom, coobare yàlla mooy denc kàddoom ci suñu xol te di ko jëfe bis bu nekk. kon loolu mooy li gën a am solo te moom la yàlla ràññee ni ki loo xam te moo sut lépp, moo ëpp lépp kàttan, moo ëpp lépp doole. waaye du mbubboo rek sama famille te doo def dara ci coobare yàlla, wala sa waa famille maanaam yaa ngi seen biir wala ni ngay dundee ak ñoom baaxul. waaye li yàlla bëgg du rek nga jël sa waa famille teg ko ci kaw, waaye nga mën a def coobareem. coobare yàlla moo ëpp lépp te moo sut lépp mbokk yi. kon Yeesu ne woon a joxoon nañu ay taalibeem ne ñii ñooy sama waa famille, ñii ñooy samay mbokk, ñii ñooy samay ndey, ñii ñooy sama rak, maanaam ñii laa bokkal famille, ñi nga xamante ni dañuy def coobare baay bi. kon yow muy déglu tey bu fekkee yaa ngi def coobare yàlla, jàppal ne bokk nga ci njaboot Yeesu, jàppal ne tamit yàlla sa baay la, bokk nga ak moom benn njaboot, bokk nga ak moom benn famille, bokk nga ak moom benn baay, ndaxte loolu la yàlla bëgg. waaye yàlla li mu bëgg mooy kuy def coobareem, ku gëm kàddoom te sax ci te du ko dund. kooku moo mën a nekk li nga xamante ni moom moo bokk ci njabootam. kon jërë ngeen jëf ci déglu bi, ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen jox dig daje ba beneen yoon. te xalaata ne yàlla bëgg na nga bokk ci famem, yàlla bëgg na laa boole ci njabootam, yàlla bëgg na nga nekk doomam, yàlla bëgg na nga bokk ci famem bu yaatu bi nga xamante ñu ngi tasaaru ci àdduna sépp. waaye d'abord faw nga gëm xibaar baax bi, faw nga gëm kàddoom, nangu ko, denc ko sa xol ba pare di ko dund. jërë ngeen jëf, na leen yàlla barkeel bu baax ba beneen yoon.